am nga yëg-yëg ci moom Cheikh Ousmane wax na ko léegi isa maratum bi riyaadati jannati fartan su ngeen rombee dëri aljana yi for leen ci kon nag dëri aljana yi ku ci tuddee suma jotaay bii ci tere ak apes dafa am ñu ma ko tuddee woon kenn ku ci nekk may wax ci kanam imam Cheikh Tidiane Cissé na ko kii lii moo tax ma tuddee ko ba mu jëlee micro bi dafa na jarutoon sax ngay wax li tax ma leen koy tuddee ndax lii nii képp kuñ ko tuddee rek bàyyi xel ne yëkkatal nañ la drapeau kon nag kuy yëkkatal drapeau te yonent bi yàlla yonent bi du maye nangu kuy maye nangu rek du yonent bi luñ la xas may jeex na may nañ la ko ba peñtam yàlla boo yëgee ak boo yëgul tey jotaay bii ñi ko tuddee yëkkatal nañ la drapeau ndax am na ñoo xam ne ñu ngi lay tuddee ay lambu wax ma ne baaxut ndax kenn ku nekk dafa am fooy jaar balaa ngaa yegsi la ma waxoon waa kër Kaatim Jama am na si ñoo xam ne ci reerab tey bi ci la ñuy reer kenn mënu leen cee reer am na ñoo xam ne suba lay doon am na ñoo xam ne gannaaw suba ki war a reer suba nag boo ko bëggee force ci reerab tey bi da ngay am problème moo tax gaa yi nekk ci lambu yeeg nangam bu leen xas de dañuy dox tey seeguñu bir mi nañ ko seet ci suñu bopp ku ci jaaru ci lambu ku ci jaaru ci yenn yi buñ la fa kale woon foo jëm da ngaa dox ba mbir yi dox la kenn ku ci nekk nag kii dafay doxee fii mu gën a jege kii doxee fii mu gën a gaaw kon nag comme yegg si ngeen bañ tuddee leen jotaay bi wax leen jërëjëf Baye Niass ndax mënoon ngeen a des ci yoon yi kon Pape mu ne mu ngi lay gërëm mu ngi lay ñaanal yàlla Pape ku am kóllëre la ku bëgg yàlla la moom ak soxnaam si muy soxna Fatou man damay dem ba damay am kers parce que xam naa ne man li ma war sama diggante ñoom des na te bu dafay bëri lu ma koy nettali kóllëre dafa am solo ji nga biñ laajee Iblis dafa ñëw fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn suba teel yonent bi fekk ko ci buntu jàkka ji mu ngi taxaw mu ne ko yow yaay ka mu ne ko man la Iblis mu ne ko loo fi wut mu ne ma dañ ma wax ne naa ñëw ci yow nga laaj ma tontu la mu ne ko waaw Iblis yow kan nga gën a bañ mu ne ko benn ci yow mu ne ko sandondoo yi maanaam ñi nga gën a bañ ñaata la mu ne ko fukk lañ ak juróom ñoom laa gën a bañ mu ne ko premier mu ne ko yow mu ne ko ñaareel ba mu ne ñaar ñoo ànd te déggoo te duñ warante ñetteel ba mooy ko xam ne dafay jokk mbokk noonu la ko toppee ba fukki yi juróom du fi xaj ba fukki yi juróom mat waaye man dafay bëri lu may wax ne nañ di mottali kóllëre lu am solo la boo demee ci tafsiratul anam bëri na lu ma koy wax daf ma neex moo tax ma di ko wax Baay daf cay wax ne ullub arbaata min al arbaati min al mawdihi assalamata wa min al saahibi akramata wa min al maali alfraqata wa min al ilmi al munfaata fa isa lam taji min mawdihi assalamata fa sijnu xayru minhu wa isa lam taji min al saahibi akramata fal kalbu xayru minhu wa isa lam taji min al ilmi al munfaata fal mawtu xayru minhu wa isa lam taji min al maali alfraqata fal madru xayru minhu wa isa lam taji min al ilmi al munfaata fal mawtu xayru minhu xam nga cin ñaata wasu moo koy téye ñetti wasu moo koy téye ñetti wasu mooy togg de waaye doomu aadama mu ñeent rek ko koy dëgëral bàyyi mu ne boo demee ci place saxal am fa jàmm àndandoo ut ci ko am kóllëre xalal ut ci lu la noppal xam-xam ut ci lu jëriñe mu ne boo nekkee ci place amul a jàmm ñi tëj la prison moo ko gën ndax prison am na pen bi mooy am jeex ndax képp ko génn àdduna sa dëkkandoo yi la ñuy njëkk a laaj lu ngeen xam ci waa ji te yàlla moom noonu aqrabu ilayhi min hablil warid yàlla la gën a jege si bu ma ko lu tax yàlla di wax naan malaa di laaj moom malaaka yi naan leen waaw lu ñu wax sama jaam bi est-ce que nañ dégg loolu yàlla gën laa jege jaam bi gën la koo xam ba pare jëlaat malaaka mi jaarle ko ci diggante bi naan ko lu ngeen xam ci sama waaj lu ñu seede ci sama waaj affaire gudd na de jarul firi loolu taxul may jóg waaye li ma bëgg a wax mooy dafa yàlla dafa bëgg a bànneexoo ku xam ci sa morom lu baax di ko wax loolu la yàlla bëgg a baax loolu la ñuy jàng bu fekkee ne waa ji dafa xawoon a sant faal te doon jëflante nit ñi jëflante bu rafet lu yàlla yo lii lay wax sama jàmm bi doonte baatinam sax di yàlla xam doy mu ne lii lay wax sama jàmm bi bon na man jéggal naa ko bu fekkee ne nekkuloon sa dëkkandoo amul leen jàmm da ngay jëfandikoo hadis ba man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxiri falyaqul xayran aw liyasmut noppi wax la mu ne boo amee àndandoo te amut kóllëre amut tiraanga bàyyi ko nga dem ànd ak xaj ngay dem ci àll bi gis rab fu sori mu daqi ko ba jot ko ngaan ko mënoon ko lekk balaa mu yegsi mu ngaan ko andil la nga rendi lakk jox ko yax ya boo jugaatee mu topp sa kaw bu la neexee sax doo ko joxaat dara boo jugaatee mu topp sa kaw
am na si ko xam ne benn la sa boo ko xawoon na wacc wan gannaaw boo ko fàtte woon sabootu keroog ngeen ay tàggali ko te koo ne ci yow xaj nga mu mer te xam ne ñoo bëri xajaleen gën jikkoy xaj lu garaaw la am na fu ma dem rek tey di ko nettali ci kii naka la Tiwaawoon tey li fa dem may nettali xisa bii xam ko ne ma sëñ bi dooguma la waaye dafa am benn waaye dafa wax ne ma def ci këram dafa yor xaj bi ganaar yi ci kër gi saa bu ko rendee bu ko ci mayee du jël waaye bu jëndee ganaar feneen bu ko rendee bu ko joxee mu jël xaj dafa garaaw de xaj boo xamee mu ngi ànd ak yow boo ñàkkee mu ngi ànd ak yow bu seddee mu ngi ànd ak yow bu tàngee mu ngi ànd ak yow xaj même bu waa ji xelam soppi ko moom yoonam nekku ci mu ngi ànd ak moom te kenn du ko jege nag am na si koo xam ne nit la waaye bu àndoon nit ba waa ji ki ma àndoon mënatul mu bàyyi ko loolu ko lëre kon kay xaje ko gën bàyyi mu ne boo amee ku mel noonu bàyyi ko boo di xaj mu ne bu affecté da ngaa am xam-xam te xam-xam bi mën la cee jëriñ jaamu yàlla yi non alal te mën la cee jëriñ jaamu yàlla yi mu ne demal dajale bettax mu lakk la puusaral la fi benn yoon parce que foofu ngay mujj ndax su ma la tus aluna yow mi isna ni nayim mu ne bu fekkee da ngaa am xam-xam nag te xam-xam bi mën la cee jëriñi ndax lore rek mu ne demal kooku moom dee moo ko gën fa fusmeel min tens xayan bii abadan annasu mawta wa alihin mi ahyaaw kon ci kuy lii rafetal la kóllëre la ndax doomu aadama doo xiif lekk ko doo jaxle jaay ko tiranga nga mën a am jox ko te lii tiranga la mu ne mu ngi lay gërëm mu ngi lay sant mu ngi lay ñaanal yàlla ñu ngi gërëm alaaji njoon dama ko la màkk de waaye yàlla na nga fa dem te yàlla nañu ànd ñu ngi lay ñaanal yàlla yi heure buñ fi ñëwee yaa ñin ci jotaay ba jotaay bi jeex bon bu fekkoon ne dëkkandoo bi rafetutoon konoon doo ko mën a mun te dëkkandoo yeneen bi ji wax na ne Jibril gañut di ma dénk dëkkandoo di ma dénk dëkkandoo ba ma yaakaar ne dëkkandoo bu génne àdduna dëkkandoo ko moo koy doon mais pourtant dëkkandoo bu génne àdduna dëkkandoo moo koy doon de ah dëkk la ku bon bu yàggee nga bon loo doon ci moom dëkk la ku baax boo bonee dëkk la ku baax bu yàggee mun am loo doon ci moom baax ngay doon boo yi ànd koo xam ne yow doo tox cigarette yaa ngi ànd kuy tox cigarette gannaaw yaa ànd ak moom bu yàggee nga tox booy ma mos bu yàggee nga jënd ko moom bon dëkkandoo bon loo doon bon lépp luñ la wax xam na saayir waaye xam na baati saayir bi nag moom ñëpp ko bokk moo tax ñu dëkkandoo du doon waaye wallahi dëkkandoo day doon waaye nag fa muy doon ne bokk rek fi may waxee man ay bañ ngay yóbbu ma TikTok te day moom day contre yenent bi contre mu yenent bi de dafa am fu may waxee yenent bi lu mu wax dëgg la waaw dëkkandoo du doon dëkkandoo waaye xaqiqatan dëkkandoo day doon nit ki boo doon ne ci moom ci ko rek doon nga ci moom loolu laa bëgg a wax kon yow ak sa soxna Fatou Ndoye dama koy wax toujours na ko duut ni yow yaa jiitu ci daayira bi waaye tey cër bi nga am ci daayira bi yaa ko may sa bopp loolu nag yàlla bu la ko dara xañ yaa rabbi ñaan yàlla njaboot gi yàlla na yàlla barkeel ko ci barke Mawlana Seydina Alaaji Ibrahima Niass ñu ngi gërëm ñëpp képp ku fi teew ci garkat yi suñ limee dañuy jum ah waaw Cissé moom xam naa ne sama waa ji tudd Cissé ano Cissé billaahi la si mënta ñàkk xam nga bàyyi xam nga li gën a garaaw ci taalibe bëri na taalibe yoo xam ne bu nekkee yow ñaari fan benn weer ñetti weer ñeenti weer xam hijab xoolal Seyda Aline Cissé gannaaw bu mu turee alquran lu mu jàngaat ci xam-xam bàyyi moo ko dalal ñi bokk benn néeg benn lal booba Ibrahima Niass xama waxuma bàyyi de bàyyi moom yàgg na kenn xamul lu mu doon waaye booba Ibrahima Niass xamagul soxna Ibra Astu booba xamagul soxna mu nekk ak moom ba Ibra Astu xam soxna xoote li mu xoote mu matal kóllëre demaat ci ki nga xam ne moo roon seen mag te moo aajo Ibrahima Niass na ko man kat mbir mi bàyyi andi moom wax dëgg yàlla dama roon ñaan ndigal pour dugg ci mu ne ko demal may naa leen ndigal te fekk na lu jiitu loolu bàyyi ci li jiitu loolu maa Alaaji Abdoulaye Niass moo leen boole woon moo ko boole woon ba bàyyam di génn àdduna la bàttale woon ne Seyda Ali mii bu ñëwee jox naa ko Alaaji Abdoulaye Niass na ko yóbbu maam Alaaji Abdoulaye bi mu ñëwee ba nga martial maam kii maam Alsan ci la wax ne biñ ko waxee na ko kii de moo la fi bàyyi na bu ko fi bàyyi yóbbu ko daf ne kii de ku ko booleeg Ibra mu dem
waaye kii mën nay gis de ah waaye maam Samba Thiané it ku garaaw la moom it mën a gis doon na wax waa ji naan doon na wax ma sëñ Aliou na ko gis naa borom faas yii di niru sirit kii de ndeysaan li ma liggéey ci yow yi dana ko jël ci yow bu ñëwee rek nga topp ko fàtte ma mu ne ko ah maam bul wax loolu mu ne ko ay mu ngi nii maa ngi jàkkal la moom waa jàng ba moo tax gars yi xam ñett xam waaye ñaar xam ne ah ñett xamul ñu ay gars yi ay nandite lañu wóob xamante nañ de mu nga léeg-léeg nag mu affaire bi xaw laa réer mais léeg-léeg mu gindeeku kon affaire bi dafa yàgg moo tax kuñ tudd booy tuddee ni tuddee ko turu bu baax gis nga yàlla dafa xarañ goo xam ne bu ñu la tuddee Babacar mais bu ñu la tuddee Babacar bu ñu la tuddee turu bu baax it te góorgóorlu la jéem a xaw ci gars yi yàlla secret bi lay rocc xamalu sax loolu bu ñu la tuddee Babacar xawala fi Babacar daaw lu ñu lay wooyee yàlla moo garaw bab ah lu ñu la tuddee Ousmane Seydina Ousmane ñu tuddee la ko li turu yi rafet soo xamul yoon lu ñu lay wooyee uus yàlla xarañ moom doo yóbbaale affaire am de moom affaire bi da ngay tegu ci yoon yi rek mu bàyyi la ko boo ci tegoo rek mu dagg tur yi rek indi la beneen tur moo tax bu ñuy tudd nañ tuddee tur bu baax kon maa ngi ëppal maa ngi gën a guddal waaye li ma wax rek ñi ngi sant ñi ngi gërëm ñi ngi ñaan yàlla sa Abdou Karim Niang suñ barama droit comme ni mu ko waxee man damay wax moo ma man ndax fu ma mën a dem maa ñoo fay dem fu mu mënta dem moom moo fay dem nit bu baax la li ma bëgg ngeen ñaanal ko yàlla yàlla guddal fanam tamay ko wér yàlla guddal fanam tamay ko wér ku baax la borom xam-xam la wax naa ne bi mu jàng na alquran ba mokkal alquran te bëri na quran mokkaloon naa mokkalatu la mokkaloon naa koo dégg mokkalatu te yeneen te maasa allah mu ngi garde alquran yéene ko ñëpp fu kaamil bi jeexee na ne ci taxaw leen ñu jàng xam bi dama bëgg yéen ñëpp ngeen ñaanal ko yàlla yàlla guddal fanam tamay ko wér te barkeel njabootam mu yàgg ak ñun lool am na ci solo parce que ku baax la sama ndimbal la man fu sama ndimbal la yàlla na ko yàlla gën a dimbale te ma wax leen ci lu gën a garaaw loolu sax du ma ko nettali foofu laa koy bàyyi ndax dama ci xaw a feeñ te bëgguma cee feeñ waaye duuma ci dara dama dem ba dëkk Ndoukoumane ma gént imam Assane Cissé wallahi la si laay ak micro bi ma téye yàlla moo ko teg bëri na borom poussière sagar woyefal boppam fekk na mën naa moo yor xaaral bi sax di ko doxal te loolu ñu bëri xamuñ ko bëri na ku woyof lool te fekk na mën naa am siru kaw na bi mu ngi ci loxoom kon ñi bàyyi ko xel te di ko ñaanal yàlla te di ko jox hadiya am na solo ñu ngi ram samedi boo xam ne maa ngi leen ci yow yéen ñëpp waaw man dama fi gis sama soppe maam Baye yow mere naa la waaw xaalis laa bëgg bu bëri na ci gàmmu gi waaw seral gan ñëpp su ko defee am na beneen mbokk mu ngi fii 19 yéen ñëpp maa ngi leen ci mbokk la moo xam ne dafa wax ne samedi insha allah unité 9 mooy la 23 dafa am benn jataay moom nag jot may dugg ci détails yi waaye ku bëgg a baañu si la boo xoolee kartaam yi maam alaaji Malik la ci def ak Mawlana Cheikh Islam alaaji Ibrahima Niass moom jëkkër ji taalibe Baay la ma baayam da taalibe ma alaaji Malik bon foofu ñu ñëpp dañ fay daje ji ci Seexu Tijaan dégg nga wax ji waaw Baay ñëpp la mënoon Baay daraan def salaatul jamaati afdalu min salaati fasi bi sappi seen darajatan Baay julli mbooloo la daan def moo tax ku nekk mën na ànd ak yow ji ngeen dem àndee woon ak maanaam naka la sëñ Fallou Mbacké ba keroog ba mu ko ganee jee nganam ga maam sëñ Fallou moo dugg ci waañ wi di yàq fi pour andil bàyyi na ko déet sëñ bi mag sama luy def nii mu ne ko kenn ku nekk da ngaa am gan da ko toppatoo damay bañ ñi toppatoo seen gan fàtte sama gan ñii ñibbi ñi dawal ba mu yàgg ci oto bi sëñ Fallou dem ba mu yàgg mu ne gars yi nañ taxaw oto yëpp dal di taxaw yoroon góngee bàyyi mu ne Seydi Aline Diagne sama turandoo na ko yow loo xam ma sama rakk ji na ko ndax xam na lu tax ma téye oto yi bàyyi na ko Seydi Aline waxal ma sama mag ji na ko kii laaj moo gën a xam ne ki mooy laaj xam na li mooy laaj kon ma tama na ñett xamuñ waa ñaar xam ne mu ne man dama waxoon ne
fii dootuma fi passé kenn nag pour Senghor ndax yàlla moo wax ne man yàlla maay jox nguur ku ma neex ma xam ne yàlla joxe nguur bon Senghor dafa neex yàlla moo tax yàlla jox ko nguur man tax ma ne moo naan dootuma passé te kenn fii fi ma àgg Senghor mosu fa àgg kenn waaye yow Baye Niass àgg nga danaa passé fii ndax da nga àgg ci yàlla foo xam ne kenn àggu lii sëñ Fallou moo ko seede ci Baye Niass radiyallahu anhu xoolal seen photo bu rafet boobu rek xam nga kooku buñ koy daagoo ëllëg ci biir aljana dana neex de taalibe yi li ñuy bànneex bu baax xool seen affaire rek ñoom ñaar rek Baye ak Fallou xanaa taali war nañu seetlu lan mooy Baye ak Fallou nag Serigne Fallou Baye war nañu ko seetlu dara du hasard de rabbuna maa xalaqa zabaat la ji nga dàll yi ngay sànni ci mbedd mi am na koo xam ne ci lay dépassé loolu laa bëgg a wax dara du hasard bon maa ngi leen di wax ñun ñëpp nañ dem maam alaaji Abdul Aziz gis ngeen da baax xoolal lim bind ci Mawlana Salaam alaaji Ibrahima Niass loolu ko añaan du ko bind dem na ba wax ko na ko yow yaay sëriñu sëriñ yaa nox batul xalama kansul masaakin yi yaay kansul jirim ñi maanaam masaakin yëpp yow yaay seen kansul wax na dëgg sayxu masaakin yaay sëriñ sëriñ ci fil islam yi nag wa diini ci diina ji ak islam yëpp yaay seen sëriñ maa Alaaji Abdul Aziz moo bind lii nga foog na hëddi yaa taxoon mu bind ko lu mu yëg la di ko dund gars yi dañuy yëg di wax wax moo tax balaa mooy neex ngay yëg di wax moo dàq bëgg a wax rek wax su ko defee bon ñun ñoo maa ngi leen ci invité yàlla na yàlla fecc naa ji sikarkat yi Abdoulaye Dia maa ngi am problème la su ma duggee ci waaye na ngeen maa nangul su ma tuddee ñenn ñi rek ngeen nangul ma ñenn waaw Jibril invité naa la Moustapha ak kii Diouf borom Bordeaux macha allah jërëjëf ak ñu neexoon li ngay wax rek ñi firi woon ko affaire bi jeex maanaam firi ci ay xam nga kenn mën ko firi waaye ay buntu rek lañ ci doon firi rek Aminta Sakri Jiraani maanaam nga da nga ciy déggee loo xam ne dafa yéeme yàlla na yàlla gën laa dimbale ci barke Baye bon Diouf ñu ngi lay invité Dramé ñu ngi lay invité Abdoulaye Dia numéro 2 Mbissam ñu ngi lay invité Mam Baye Ousseynou Lamine Sarr mu ngi fi Abdou Lamine Sarr invité nañ leen yéen ñi fi nekk ñi bàyyiwuma kenn yéen ñëpp invité naa leen maa ngi ñaan yàlla samedi képp koo xam ne ñëw nga ñuy def délégation jógee fii dem fële ban heure la woon képp ku ñuy woo taalibe Baye bu ñu la wooyee demal ndax yaa jàpp bësi nga boo demee da nga fa tuur loo xam ne beneen affaire la xam nga dañoo mos a am benn jotaay ngeen baal ma ci ahlu ci kër yi ngeen baal ma nag ahlu ci kër rek laa wax ku ci kër ci nga bokk dañ ma mos a invité dañoo am benn jotaay bu ñu doon defee Cambérène benn waay bu ñuy wax saaxo moo yowoon daayira ñi nekk ci daayira bi si kat si neex neex boo xam ne gars yi di fàtti waa ji naan subhanallah ba mu yàgg jabar ji naaye fa leen ne tëll ci suuf naan laa ilaha illallah mu naan ko subhanallah ma ne ko lay subhanallah subhanallah moo koy wàccee Baye Niass jaxasoo lay bañ bëre bi moom bu ngeen ay jaxasoo wàcc na ak kangaraaw haddamtu li si xat asaso wa inna nii bi siril muqafa la yohade bina jërëjëf Baye kon Ibrahima Gueye ñu ngi lay ñaanal yàlla jotaay bii xam nañ ne yàlla rek tax nga di ko def du xaalis xam nañ la bu baax waaye damay seede ci moom ne mooy koo xam ne du doox déedéet man daf may dimbale ndax fu ma bëgg yónnee moom lay yónni te mosuma koo wax tey rek ñu ngi ko bi ñuy jógee Tiwaawan di ñëw ñu ngi koy wax ci yoon bi am na ñu mën nañuy seet ma ne poos bi de xëñ na moom xamul dara waaye yàlla na xam yàlla na la yàlla betti xéwal ci barke Baye nit ñi balaa ñuy foog ne yaa baax rek dangay am xaalis mën a joxe waaye maa ngi lay ñaan na yàlla taw xaalis boo xam ne dafay juuru ci sa kaw naan ruutu te bu mu la gaañ na ci barke Baye nga ñu naan waaw moom gaaw na di fu mu ko jëlee ñu ne ci barke teeru gàmmu waajal gàmmu ci la xamee lii yàlla na yàlla wax loolu ci barke Baye
yàlla boole ko fan wu gudd ànd ak wér kenn gënu ko xol ku rafet xol la loolu moom mën naa koo seede ci ñëpp damay dem ba damay am kersa booy woote waaw rek la lay wax liggéey ba da koy bàyyi ñëw ban na yàlla na yàlla dimbali la ci barke Mawlana Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Niass ñu ngi lay ñaanal yàlla barke njaboot gi ñu ngi ñaanal ñëpp waa kër gi yëpp fii see masha Allah ñëpp daal gërëm nañ leen allahumma salli ala sayyidina wa sallam